wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. Usmaan ne ko danaa seet sama bopp de ñëw wax yonent ne ko Omar ne daf ma bëgg may Xafsatu doomam de yonent ne déedéet danaa may Usmaan Ruqayatu sama doom te moo gën Xafsatu fuuf doomi Omar Xafsatu itam man danaa ko jël de te man maa gën Usmaan de ñëw ci yonent bi ne sidina Omar ma defal leen lu gën li ngeen di wax Usmaan mi nga bëgg a may sa doom danaa ko may sama doom a gën sa doom yow it sa doom man danaa ko jël de man maa gën Usmaan de sallallahu alayhi wa sallam noonu la yonent def yonent jël Xafsatu jël Ruqayatu may ko sidina Usmaan Xafsatu dee mu may ko Ummu Kulsum rakkam de moo tax ñu di ko wax Zul Nurayni borom yaari leer yi moom rek a mas a denc ñaari doomi ab yonent ba duna sosoo ba fi tey de moo tax ñu di ko wax borom yaari leer yi ñoom ñëpp nag ñu faatu kenn amu ci doom Fatimatu mu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib moo jut Hasan ak Huseynu ak Muhsin dafa dee ci ndaw jut na seen boo ko Ummu Kulsum ñooñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doomam yu góor yëpp dañ dee ci waxtu namp doom yi Fatimatu jut ñoo taxawaayu askanu yonent ñooy sërif yi ba fi léegi de lu bokk ci Hasan ak Huseynu de ñooy sërif yi dëgg-dëgg yi de ndax Fatimatu leen jut te Fatimatu yonent ne lépp lu mu jut def na ko doomam de ñooñ néegab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu nag diidab li yonent sëy ak moom yonent wutalu ko wujj moom rek la amee woon ba mu génnee àddina nag sallallahu alayhi wa sallam mu métti ko lool ndax Xadijatu ba mu sëy ak moom daf ko ne lépp lu ma amoon ci alal jox naa la ko hadiya de Xuraysa di ko ñaawal dégg leen waaye Xadijatu naga ni démb Makka moo fi gën a riis naga ni tey moo fi gën a ñàkk xalalam jépp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi jidima Abi Taalib bi jox na ko xalalam ji de kii moo dof yonent ne Xadijatu doxalal sa alal ni nga ko doon doxale rek man na wutal ma yóbbal may dem di jaamu ji sama borom de muy fab yóbbal di dem ca jabalu nóor waaw doj wu gudd woowo ca yoonu Minan am xunta nga ca kaw bu demee yéeg ba ca kaw doj woowo mu dugg ca biir xunt mooma toog fa ay guddi noonu la doon def rek waaw ndaw luy jóge Makka di dem di dëkk ca xunt mooma ci tàng booba lañ xam ne yàlla na mën a ci moom mbidde ba yàlla waaw ba ma amee ñeneen fukki at nag yàlla wàcce ci moom wayu nag sant ko nag na xaw mbindeef yi jëm ci diine lislaam def Jibril daal di ko fa feeñu rek ne ko iqra jàngal mu ne man du ma jàng doon nu ma jàng fekku ma jàng du ma jàng Jibril njett ko waaw ba roxo gi bëgg a génn mu ne ko jàngal ma ne mu ne ko man du ma jàng fekku ma jàng doon nu ma jàng de noonu lay def ak Jibril ba bàyyi koo ca bu ñëwee cër yëpp a ngi fér-fér yi muy feebar naa Xadijatu sàngaleen ma man de defe naa damay bëgg a dof de Xadijatu ne ko dof ne ko waaw mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Waraqata ibn Nawfal benn bu xaabale woon boo xam ne jàngoon na téere yu jëkk ya ku jaaxle ñëw di ko laaj mu ne Waraqata yow doo déglu sa doomi mbokk mi de Muhammad ibn Abdullahi dégg ko li muy wax mu ne ko lan la mu yonente nettali ko mu ne ko kii kay dofut kii day mbóot ma wàccoon ci Musaa ibn Imraana ba mu nekk yonente bani Israila mbóot mooma moo fa soo wàcc si ci moom de xellonte bés bañ koy génne Makka mu fekk ma may dund kon danaa ko dimbaleen dimbal loo xam ne kenn mësu koo gisee yonent ne man ñu génne ma Makka danañ ma génne mu ne ko yow tigi danañ la génne Makka man mu ne ko daañ la génne wallaay li nga dikkee kenn mësu koo dikkee ci waaskan nu mooy noonu nañ ko añaan nañ ko génne nañ ko de la mu waxoon waaw génne nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag ba Xadijatu dee nag yonent toog na bii dencut beneen jabar ba gannaaw ga nag jigéen ñëw ne ko moo yow ba Xadijatu dee ak ba tey nanga meeta ngi waaw denculoo jabar mu ne ana jabarati ñu ne ko su fekkee ni jànq nga bëgg Aysatu doomi Abubakar Sadiq waaw jigéen ju baax la su fekkee ni jeeg nga bëgg Sawdatu bintu Samata camiñam sa saaba la waaw ñooy ñaar koo ci bëgg rek mu yomb la de naa ko def mu daal di dem ci Sidina Abubakar ne ko fekk na Jibril daf koy indil portale Aysatu toujours ne ko sa jabar a ngi nii waaw bu seetee rek yonentu moom du ko xam mu ne xanaa su fekkee ne mbir mi ci yàlla la jóge yàlla dana ko matal de ba jëmi bés nag mu wàcc ci ne Sidina Abubakar Sadiq ne ko ana Aysata sa doom mu ne ko mi ngi fi mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa doom jooju laa bëgg nga may ma de mu ne ko
man may sa mbokk ngay takk sama doom mu ne ko sama mbokk nga ci diine waaye sa doom xaral na ci man waaw naa ko def Abubakar ne ko danaa la ko yónnee soo ko gisee rek mu jubu la rek sooy boo xam ne may naa la ko de dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti hen ko nday Aysata booba juróom benn at la am ne ko demal nga noyil ma yonent bi ne ko hadiya sangoog de tuuti na de waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la fa xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek say ba fasu na Aysata moom xamul defe ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji waaw ndekete woo moom mooy hadiya ji de ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama baay day moo yónni mu ne hadiya saa ngi su fekkee ni ne tuuti na de waaye bu la gëdëm looyee rek ñeel na la yonent dikk ko ci loxo de mu fit tër ci ko ne ko su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon mu di ma teye te duma jabaram mu ne ko jabaram nga mu xolam sa ko sedd de kooku mooy Aysata yonent takk na ko juróom benn atam bàyyi ko ba maam juróom-ñeenti at nag mu soog koo jël de ci diggante bi nag takk na Sawdatu moom jël ko moom mi mag moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu waaye Aysata la jëkk a takk waaye Sawdatu loo jëkk a jël de Sawdatu moom i ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ko jël na Seynabu bintu Jaasin ak Seynabu bintu Haaris ak Maymuna waaw jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan doomi Abi Sufyaan ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de gannaaw boo xamee ne tey waaw toj na Xaybar de jël na Hind ñooñu ñooy jabar yonent bi waaw ngoro na fanweeri ngoro ak ñaar waaye ñim ca takk fukk ak ñaar daal ñoom la takk fukk ak ñaar ñi déet fukk ak juróom ñi war na fanweeri ngoro ak ñaar ñi takk na leen te xarafut ak ñoom bàyyi leen ñii mu bàyyi leen waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal fukk ak ñaar lañ Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wu jigéen rek dundam ak fukk ak benn ñi nga xam ne boole na leen ñett dee nañ ci dundam ba muy dee moom juróom-ñeenti gor waaw loolu la bàyyi de ñooñu ñoo ko tey ji de sallallahu alayhi wa sallam loolu ci xasaay sam la bokk sallallahu alayhi wa sallam ci waxi lenn foo de ba nga xamee nag ne loolu am na yonent bi xëy na Xadijatu man de yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de Xadijatu ne ko man gëm naa yàlla ak ab yonentam altine la yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de moo tax ñu ne moo jëkk a gëm yàlla ci mbooleem xeet wi de ñu ne Abubakar a jëkk a gëm ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de ñu ne benn wax la li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent nag di xoote rek Quraysh di ko lor muy xoote lislaam bi nit ñi di ci dugg par benn benn waaw Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom ba nga xam ne yonent santaane na ne nañ gàddaay dem ca Habasha de foofa buur a nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de bañ demee foofa naa ko def waaw Najaasi yi kii buurab Habasha làq leen de yor leen yor wu rafet ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soo ko gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne yàlla namm naa yonent bi génn gàddaay Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekkee mënatuñ ko muñ rek nañ ko sakkal pexe daal di daje ci seen daaru na doom mooy seen assemblée daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de ku nekk wax pexem Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaa di do kilifa guy fexe waaw moomu pexe jubut ba Aboo Jaal fexe ne nañ tànn géño gone ñu tànn gone ga ca gën a réeb juddu ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek buñ ne xëy yi rek ñu cawandoo ko seen i jaasi cawinu jenn waaye mu daal di dee deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp Quraysh mënuñu Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi duñ mën lu mooy laaj dee suñ laajee dee ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ay Muhammad de mu ne ko yaa mat gëli fa pexe maa ngoog de naa ko def Jibril daal di wàcc nat li ko de way sam kur bi kale dina kafaroo li fitoo ko aw yaqtuloo ko aw yoxrijoo ko wayam kuruna wayam kurullah wala xaarul makirina ne ko sa borom digal la gàddaay bul fanaan tey ci Makka de naa ko def yonent ne maa ngi xam moom xalal yi ñëpp Makka yëpp seen xalal man lañ ko dénk waaw dénkaane yi ma amee mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg bu subaa mu joxe dénkaane yi waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de mu dal di xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga xalal yi Makka yëpp maa ko amee te yàlla digal na ma génn gàddaay ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi waaw sangoo sama malaanam càngaay mi suñ la rayee gàddul naa la aljana
soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane xaala li jàmbur yi ma amoon de Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xelloo de dal di nangu de dal di tëdd ci lala bi yonent ba sangoo ma laanam càngaayam ma de waaw yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de ne leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee ñoom ñëpp kenn nanguwut mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon kon nag gaaw leen yéen ñenant laa dénk ba kanam bi wattu leen ko bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali de ñoom ñenant ñoo ñëw di garder Sidina Ali ba bët set ba bët setee ñi ñëw yonent kay demul mi ngi fi ñu ne kii di yonent tët bi tërëb Ali la càngaayal yonent la waaye daal tët bi tërëb Ali la ñi ñëw di muri malaan même sangoo bëgg koo xam ni Sidina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne bu ñu la reyee gàddul naa daal jana bëggutoon lu mooy ñu rey ko de ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko mu muree ko ne leen yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek bu ñëpp nelawee dana génn dem ci jàkka ji nañ ko fi nekk rek bu génnee ñu rey ko de ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek dafay jàng yaasin ba ci yëpp siroona tafli ko ci suuf ñëw suy leen ko ñoom ñëpp ñu nelaw mu ñëw ku ci nekk mu njett la fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell def na leen ko ba mu daj mu soog a dem yoonam de ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor kenn xeewut ci ñoom te Iblis daf ne woon moo leen di wattu moom mës da nelaw ba ko yàlla bindee ba tey moo jëkka nelaw moom Iblis bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom lu tax yeewuloo ma ñu ku ne sa morom li la dala ma dal de Iblis yow yaa ne woon da nga ñu wattu mu ne ba ma yàlla bindee ba tey laa ma sa mos nelaw waaye daal waaji jabar nañu de waaw ñu ne leen yéen waaji topp na leen seet leen lamb leen seen bopp yi ñu lamb ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell mu soog a dem yoonam rek ñu ne Muhammad jabar nañu de daal di dem nag na ña ngi koy dabi de mu dugg ci mu dugg ci jabalu sawr làqu fa ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne hutatuñ ko nag mu daal di gàddaay nag dem Medina de Sidina Abubakar yaroon na yaari gëléem waaw xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata ibnu Fuhayrata Amru ibnu Fuhayrata ak dabije boo xam ne daf koo fayoon moo leen di wan yoonu Medina muy Abdullah ibnu Urayqit dooli yi kooku leen wan yoonu Medina dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn Abubakar togg ko ci gëléemam de mu di leen wan yoon wi de bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci doxab fukki fan naa ko def nag jinee naaw rek tiim Makka ne yàlla fay aw yu ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabade ñu xam nag ne Sidina Abubakar yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de loolu mooy gàddaay ga ba nga xamee ne yonent gàddaay nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko jaayanteeg moom ñetti at bu njëkk ba juróom benn la ñu woon ca déwén sa ñuy fukk ak ñaar ca atam ñetteel ma nag ñuy juróom ñaar fukk ak ñett ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ak fukki jigéen de ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu la génnee rek ñëwal ci ñun de yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag bët bu set rek ñoo doo seen i yërey xare gàddu seen i jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot ñu wàññeeku ñëw añ si bu ngoonee ñu gonantaat ba ca bés a fukkeel ba nag gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seen i néeg la benn yahud xeeg ci tàndarmaam rek seen gawar yoo xam ne ñenant lañ ñëpp a ngis ku ne nga am mbub mu weex ak lambaay bu weex waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de mu ne bani xaylata li ngeen doon xutangoog ñëw na waaw ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko kattanu nag yonent bi ñëw na yonent bi ñëw na yonent bi ñëw na di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne ñëw na nag mu wàcc ci masjidu Quba ci bani Xoof waaw xam na fukki fan ak ñenant rëdd masjidu Quba jiite fa juma ñaari ajjuma gannaaw ga mu ne fii du fi mu ñu waxoon de dal di waraat nag waaw nee nañ wàcc albaaw ak nos bi rek moom xam na barab ba de albaaw nag waaw di ramb rek gadd gum romb ñu ne ñëw leen fii la doole ji nekk dal leen wàcc leen fii la doole ji ne mu ne baleen gilem gi rek ci ndigal lay wéy albaaw di cal ba ak si waaw ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam mu dellu ne groupe sukk ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam
dal di nguur de moom albaaw de yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne xaw nal man si lu insha allah fii mooy wàccuwaay bi insha allah fa mu njëkkoon a def groupe sukk foofu mooy buntu jàkka yonentu ba tey waaw baabu jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee foofa mooy néeg da Aysata bi nga xam ne ba yonentu génne àdduna fa lañ ko suul fa la nekk ba tey mooy këram gàddaay yonentu boobu la waykat bi nettali ne yonentu bi jublu na Medina ne waa Makka ñoo ñàkk bopp ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nekk ak ab yonentu boo xam ne ñoo ko jut ñu bañ ko te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko ñoom bëgg ko de ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de mu dellu nettali itam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina naka mu taxaña asamaan yi itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem bayti maqadis de xéeg itam jóge bayti maqadis dem asamaan ci guddi gi de dellu siyaat mooy guddi rañaan ma de ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mooy ndey koor ci la yonent rañaanam mu réy moom réy sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee nag bët set Abu Jahl la jëkk a gis mu di ko yejji ne ko ibnu abi kabsata yow lu xew bii waaye yonent ne lëf xew na de lan mu ne dem naa bayti maqdis yi guddi gi dellu si su ma dajalee Quraysh ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam mu ne ko dajalee Quraysh mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen ñëpp ne dëll mu ne ma dellu ci li nga waxoon yonent ne dem naa bayti maqdis yi guddi gi dellu si de mu ne ko lépp loo ma sa wax ñi di ko sikki sàkka waaye tey day nar nga li nga wax du dëgg de naa ko def Seydina Abubakar dal li ci fexe rek ñëw ne sama sa nga wax na dëgg ne yonent wax na dëgg ñu ne ko Abubakar da nga dëggal yonent moos ci ne dem na bayti maqadis ci guddi gi dellu si ñun bayti maqadis suñ ciy dem danañ yéeg weer wàcc weer muy doxam ñaari weer ñu sa faag nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan doxam ñaari junne ci at ci lu ma tudd ngonent ma tudd ab xëy kooku man su ne woon dem naa asamaan yi dëggal naa ko de yonent ne ko walaay noonu la sax dem naa asamaan ci guddi gi dem naa ci asamaan ci jëkk fekk naa fa Adama maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy waaw ma laaj lii lan la ñu ne doomam yi lay gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fa soo texee ñoo ne ci wetu ndeyjooram bu leen gisee bépp jooy ree su xoolee nag ci càmmoñam gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fa soo texee di loolu lay jooy de dem naa ci asamaan ñaareel fekk naa fa Yahya waaw ak Insa dem naa ci asamaan ñetteel fekk naa fa Yusufa dem naa ci asamaan yi waaw ñenenteel fekk naa fa Idris dem naa ci asamaan juróomeel fekk naa fa Haruna dem naa ci asamaan juróom benneel fekk naa fa Musa ibnu Imran asamaan juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem bi ne fi de wax na dëgg yonent moo si yonent yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na waaw ñiy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la lii tànk bañ ak see ca wetu xuntuma dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la amut sikk ba mu ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee tànk ba ne ca ma xama Ibrahima de loolu la waa Makka waxoon de moo dëggal ni du gi yonent yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam Busayri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def ki kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def yonent loolu moo ko jagoo bépp xar baax bu yonent def wali yu mën na koo def waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii ku mën a def lii na ñëw loolu wali yu sañu ko wax de waaye wali yu moom dana def karama waaye nag du ca gis boppam sañ da wax itam ne ku maa def lii ko mën na def loolu yonent rek ko sañ de loolu rek leen wutal nag waaye lu jaadu nekk mu gisaat ñeel yonent rek jaadu na nekk karama waaw ñeel wali de yonent nag ay tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam naa ko def doole ji itam di tegaloo rek nit ñi di jébbalu si waaw bu jëkk nag lor ju nekk daje nañoo moom juróom-ñaar ñu jëkk a nekk julli ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut yonent bi kooku yàllaa ko wattul boppam kenn mënul ko dara Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri waa ak surgaam yu bëri ak xalalam kenn mënul ko dara Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanent la ku mbay say bët nga bay yesam waaye ñi ci des Ammar Bilal Suhaybu ak Sumayyatu waaw ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gise
ba moo waral gannaaw ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de ba yonent it gàddaay dem Makka dem Medina nag xeet yi ñëw di jébbalu ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laa wàccee dafay wax diw kaay jàngi laa ji ci waa Makka ñu dégg ko diw takkal xare topp ci seen kaw rek suñ nangoo baax na suñ nangu takkal seen digg rek loolu lay xela mujje moo tax mu ne wa tawaala tañ toftaloo wàcceg laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na isa ma tala ndem jàng na mu kitaaban laaya mina laay juttuke fa yàlla tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de mujj na day nañ néewoon doole mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na buñ nanguwul rek xam nañ la ca topp de allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim sallallahu alayhi wa sallam yonent bu yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya yàlla mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg lépp lu mu wax maa ko wax yonent yàlla Muusa dafa dajewoon ak jamonoy njabar misra njabar rek lañ fonk moo tax yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xeet su ko sànni mu nekk jaani ñàngoor su ko jàppaatee mu dellu nekk xeet loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de yonent yàlla Isaa ba ko yàlla yónni daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bëri ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina docteur rek lañ fonk ca jooju jamono yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la ñu xam ne lii du mbidam doomu aadama mbidam yàlla la de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ci yaaram ñoom fasaa ak baraaxa rek la ñuy tiitaroo wax ju héemu nga lakk ci arab lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu héem la loolu mooy seen tiitar moom it yàlla jox ko alquran mu lottal way jëkk ak way mujj kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu baraaxaani moom ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran la mboo def yàlla wax na ne xulay ni tamaati lin suwal jinnu ala an yaatoo bi misli hada alquran laa yaatoona bi misli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran bu nit ak jinne ñëpp dajewoon bëgg a def lu mel ni kaamil bi koy dañ ca lott duñ ko mën def ñu nangu loolu mu ne faatu bi hasri suwarin misli muftarayaatin indi leen fukki saar sax waxawtuma kaamil bi fukki saar yi ñu lott ca de mu ne faatu bi suratin misli indi leen wenn saar rek loolu yi ñu lott nañ ca wenn saar wu day inaatee naakal kawsara nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alxuraan rek te inaatee naakal kawsara yetti aaya la kon yetti aaya yu nekk ci alxuraan kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan mat na juróom benn junne ak juróom ñaar fukki junne ak benn ci aaya kon alxuraan lamboona lu ëpp ñaari junne yi ci mujjisaat de ñetti aaya yu ne mujjisaat la te juróom benn junne la ak lu topp bon mat na ñaari junne kéemtaan alxuraan rek li gën a xéemu ci alxuraan nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muy la yonent mës da jàng mën da bind turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko mënu koo jàng mënu koo bind itam ba noppi téere bi wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alxuraan de kenn mënu cee def lu mel ne alxuraan de ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom loolu rekk waroon naa doy pour ñu gëm ko de ni ko yàlla bindee moom ci boppam jikko yi nga xam ne moom la ko yàlla jikkoole loolu rekk doyoon na waaw pour ñu gëm ko de ñoo ko tuddal seen bopp Lamin
ñoo waxal seen bopp ne mës da nar ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam te muy bind jëm ci buur yi ba leetaram di dem ci xiraq la ki nga xam ne mooy Qaysar fa la fekk mbooloo ci Quraysh Abu Sufyaan nga ca ba leetaram yonent bi ñëwee ci Qaysar mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka ñu xoo waa Makka yépp ñu daje ci këru nguur ga mu ne leen ku ko ci gën a jege Abu Sufyaan ne man fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teewle mu ne leen dama leen di laaj waajile ne mbooloo mi déglu leen ko kat moom laay laaj moom mi ko gën a jege su waxee dëgg na leen dëgg la su fenee ne leen ko fen na yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen yu bari waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek moo tax ma takk sama dëna rek wax dëgg de mu ne ko dama lay laaj waa ji nga xam ne moo feeñ ci yéen di woote ne ab yonent la moom laa leen di bëgg a laaj ndax xam na askan wu mbokk ci yéen mu ne waaw moom koy borom askan la mu ne waaw ndax ay maamam dañ doon buur mu ne mukk mas daa am maam ju da buur mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen mu ne kenn mësu koo wax ci ñun ndax daana fen ñu ne mës da fen mësuñ koo xamal wet na fen de mu ne waaw ndax ñun ñaa ngi koy topp mu ne waaw néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy lu ñi mu ne néew di joole yi ñoo koy topp mu ne waaw ndax da ngeen xareek moom ñu ne waaw na seen xare mel mu ne xay loola de bu tayee ñu gañe ko boo légee mu gañe ñu waaye kenn mën da am woon la gannaaw kenn mën da damaraayam de mu ne waaw ndax dana xuruj mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de waaye ci diggante bii nag ñi nga waxante boo xam ne xamuñ dina xuru jëm déet mu ne foofu rek laa mën a bor xole si mbaat su ma ko coppatee tuuti mu ne ñi ngi toll ci xóolwante gu xees koo xam ne xamuñ na mu cey def de mu ne waaw lu muy wax lu mu leen di digal daf ñoo digal ne nañ bàyyi buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu nañ jaamu yàlla rek te nañuy wax dëgg te nañu fegu bàyyi njaaloo te nañuy matal wala rek te nañuy jokk ak bokk mu ne waaw ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je ñu ne ko musula am moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay mu ne ko laaj naa la ndax waa ji borom askan la nga ne waaw yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf jene woon nga ne déedéet su fekkoon doomi buur la doomi buur a gën a bëgg nguur ma ne dafay wut ak pal rek nga ne doonut ak pal ku doonut ak pal xelam di nekk ci pal laaj naa la ndax ñu doxa di ñee koy topp am ñu rëy ñi nga ne ñu doxa di ñee koy topp loolu xaata yàlla yonentu bu fi yàlla masa yónni way doxa di nit ñi ñoo koy topp way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku laaj naa la lu muy digle nga ne topp yàlla ak wax dëgg ak fegu laaj naa la ndax dana xuruj nga ne du xuruj laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine nga ne déedéet su fekkee li nga may wax dëgg la waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw waaye mu ne ci yéen lay bokk mu ne foofa coow jib ci néegu bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah ibnu abi kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka Róom di ko ragal fii ci Róom man kii jaaxal na ma nag ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk benn ma yàlla jubal ma dugg ci diinal islam de loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi xoo sallallahu alayhi wa sallam alquran nag nose bi nga xam ne la ko yàlla nose
doy na ca Utbata ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee demal seeti ko yow dara mënu laa te lijjanti na nga dem su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko su fekkee jinee ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj waaye na bàyyi lii muy wax Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mësumaa gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit tasaare nga suñ mbooloo mi noona leen nga ñu indi nga diina juñ xamut yàgg na sa baay Abdoulaye yonent noppi mu ne ko yàgg na Abdul Mutalib yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a ñoom waxu ñoon lii xërëm yi lañ doon jaamu su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag waxal yonent tontu ko de wax baagal yonent ne ko àggal nga mu ne ko waaw yonent ne bismillahi rahmaani rahim hamim kitaabun fussilat ayaatuhu jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati aadin wa samuuda muy karkar yi lox te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent lu naa la bokk giñ bokk bul waxati de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si waa Makka nga toogoon di ko néeg mu teggi leen dem ci néegam tëdd tëj néegam xam ñetti fan ñëw ci ñoom ñi ñëw seet si ko ne ko Utbata yow lu xew yow ñëwee ne la di la ne nga ñëw toggi ñu waxula ak ñun dara yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat yow woykat ab woykat rek mën na laa jommal xam ne yaa fi dàq way mu ne leen woy xam ngeen ne maa fi dàq way xeeti way yépp xam naa ko wax ji ma dégg du way de ñu ne ko daf laa jabar mu ne lii du jabar ñu ne ko waaje daf laa jabar rek mu ne du jabar du way du mbuxaaba du njinne wax leen leneen dal di mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la mas ngeen koo gis muy mocc ka fas xam ngeen ne kii du jabar de ngeen ne Muhammad waykat la xam ngeen ne maa fi dàq way xam naa rajab xam naa asaj xam naa baaru yépp xam naa ko ci way waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de wax ji suuf gi am nay ren te kaw gi am na taar te am na meññat wax ji day fay féete kaw ba faw waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de moom Utbata noonu la te moo wax loolu Waliid ibn Mughirata wax na lu demee noonu gannaaw ga waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag ba am ñaari at nag yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag ca la xeex yi tàmbali nag yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de lor ju nekk nag lor nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc yàlla seetaanu ko wacc ko jépp lor ju ko jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon ndax mbit mu tat natt bu tat kooku fay fooralu nit ak yàlla daf koy yokk maqaama rek tey de daldi léeb bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag noonu la nattu di sellale nit yàlla de moo tax yàlla di nangu yenn jamono yi nit yàlla yi nattu di leen laal de waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi yàllaa ko fekk de te booba xéefar yi bari nañ te booba lu nekkat ñame nañ ko su fekkoon yàlla seetaan na ko kon xéefar yi boom nañ ko de nit ñëwoon na bëgg koo rey sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb zaati anmar bañ xare ba jeex yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya gis genn garab mu wékk fa jaaseem su meeku di sangu xawras séen ko ne Muhammad a nga na le sori saabaam ya xamewut genn gànnaay yàlla na ma yàlla rey suma ko reyu tey dal di fab jaaseem rek di raam di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw xacc jaaseem ne ko kuy dox sama diggante yow Muhammad tey kuy tere ma rey la de yonent ne ko yàllaay dox sama diggante yow mu xacc jaasi ja rek loxo ba lox
mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf yonent sol yëreem dal di ñëw fab jaasi ja xacci ne ko kuy dox sama diggante yow mu ne kenn xanaa sax mbaax rek de yonent ne ko waaye man maa yow mbaax sànni jaasi ja bàyyi ko booba bu yàlla nangoon na jaasi ja bu yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent di am Abu Jaalin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam loosu kuyel gëlëm moo ko dogandu loo xam ne ngaamu ko waa ngi ca asamaan ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de ana ummu jamil jabari Abu Lahab ba tabar yada abi lahabin wàccee ummu jamil jabari abi lahab dafa ne Muhammad man lay xas dal di xenu tëngëb doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de te kenn du ko mën a faj di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog mu romb ko ñëw gisi na Abubakar mi den ak moom naa ko ana sa waaji wan ma ko ba ma rey ko de Abubakar naa yonent gisul la mu ne na may gisee ndax fil ma xam naa gis jan mu dëdd rek naa su ma ko gisoon tey ma toj boppam de waaye gisu ko de ca xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak sidina Abubakar ak sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi booba ñu ngi xóoloon teg yahood yi bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi dimbali leen su jullit ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbali leen yonent di dajale doye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu ba ñëwee rek yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo waaw sakkal ko doye ji dem benn waaye ñu diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi na ko fay fab rek tiim ku ko toj boppam bi benn yoon rek ñu noppalu Jibril ñoo wax ko yonent rek yonent daal di ñibbi Madina tagguwut sax ñu manda doon bañ seetee xam ne yonent bi dem na xam ne li ñu doon fexe nag rek sidina Abubakar muñ ak sidina Ali ñaanu rek moom muñ gisuñ dara ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam yonent wax leen li xew de ñu del si yeneen yoonu ñaareel Seynabu bintu Haaris dégg na ne yonent bëgg na yàpp te yàpp gàtt la ci gën a bëgg te tànk yee la ci gën a bëgg mu dal di rey gàttam poson ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira dal di ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko sama at yaa ngoog yonent dal di fab rek mat waaw gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko bul ma lekk poson na ci man de yonent ne yëkkati leen seen loxo gàtt bi ne poson na ci nekk de waaye tib booba mu ca sexoon waaw mujj na def ay jëyit nii ci waaw denq la ñam yi moom yonente sallallahu alayhi wa sallam waaw ba ci xoppam ji mu génne àddina na ne poson bi ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem yahud lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de ne nañ ñoo rey Iisaa yàlla wax na ne waxuñ dëgg moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan waaye ñoo rey Yaxya de yonent yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de kiis ji xeet gu yàlla bind mooy yahud bani Israël moo tax yàlla bari nettali seen xabaar ci alquran seen xisa wàllam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek lu yàlla bind ci àddina ñoo ci xees te xay wune ci àddina ci ñoom la bàyyi ko ci ñoom lay dellu de yàlla na leen yàlla rëbb allahumma salli ala sayyidina muhammadin وعلى آله قدر مقدار عظيم tabe koo xam ne way jëkk ak way mujj kenn mësu koo def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def ci mangi Hawaasin nag ci la taxaw xéefar yi ko doon kontar ñi ko gënoon a bañ ku taxaw rek mu may la téeméeri gëlëm ñaar téeméeri gëlëm ñetti téeméeri gëlëm juróomi téeméeri gëlëm lansaar daje nag xale yi ne waaye yonent bi yàlla na ko yàlla baal bakkaatam li muy def ah yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi xalal ji ñëw mu di leen ko séddale wacc ñëw ah yonent bi daal lii muy def kenn xam ko yonent daal di xoote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa ñu daje mu ñëw mu ne leen lu ngeen wax mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara waaye xale yi day wax dëgg wax nañ ne yonent yàlla na ko yàlla baal mi ngi fab xalal ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi setagut sax mu ne leen ndax gëdamu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gëlëm yi yéen ngeen yóbbu yonent yàlla ah ñu ne ah kay mu ne leen yéen a moom sama dund yéen a moom sama dee kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yee gëlëm yi yéen ngeen yóbbu ma de gën a lee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga anas na ne gis nañ ko yéen ngeen yóbbu ma de
gënalee gisagu leen ko da ngeen ko gis sama gannaaw waaye na ngeen muñ gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko waaye muñuñ de bi bur yi ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu lañ soog a gis gënalee xam nañ ne yonent moom xamul gënalee du def lu mooy lu ko yàlla digal de fatana sa sellal fi zaati yi ci jëmam maanee ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci maanaa yaaji ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam istimaan ci déglu sama way wi na nga déglu rek li Busiri yi wax bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de inaa sa ndem jafe na ijtilaa woon ak feeñ mi naa ca jëmm ja su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom fiixal ci sa bakkan loolu jafe na la déglu lii may wax si de sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom alwasfu matal alwasfu melo bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy tagge yonent ne tàmbalee mbaay istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de la nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem yi ngëneel de luñ tàmbalee woon darsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg mboolem yonent yëpp xéeguñu xéeg yi yonent bi xéeg ci saay rek baatin waaye sayidun sang la dax ko reyam tabasumu muuñ la waaye yonent yàlla ni meloon boo ko bëggee xam nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam déedéet muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam wal machi dox alfu way naa ndànk yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de dox ndànk rek ndax du xemeem du ragal moom moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de boo ko bëggee gis muy nelaw boo bëggee gis muy jaamu yàlla gis ko muy jaamu yàlla de nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñoo wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam nu yonent meloon jëmmale woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay duut njool duut ndaama mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam waaye nag su taxawee ak nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de loolu moom martaba baa ko may waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de gudd xayi balu ko gàtt xayi balu ko ma nga ca diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la weex koo xam ne dafa ànd ak a xonq loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkkee teeru weex rek mooy taar fi ñoom ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de yonent mi ñu bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp moo tax dafa weex ba noppi waaw weex koo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li waaye su summeekoo nag yaram mi nga xam ne moo ne ca biir maraane nag kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag boppam dafa rëyoon kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dañoo rëy ay yéenam dañoo saq ay xefam dañoo saq bakkanam dafa yëkkatiku gémmiñam dafa yaa ay bañam dañoo sew bu ree fay mel ni melax mooy melax waaw wala yuur goo xam ne tey dafay taw de dafa gudd ay loxo gudd ay tànk waaw maanaam dafa joti cër dënnam dafa yaawoon waaw dafa amoon sikkim waaw bu sëq waaw ak i faas sallallahu alayhi wa sallam dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk loolu mooy melaw jëmm ja su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la doxam dafay dox ndànk nelawam nga mentu la de melawam daanañ ko melal indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de Yuusufa di muy taaru yépp
yonente ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom dafa taaroon rek yonente nag moom dafa taaro ba noppi màgg boole ca soo ko gisee da nga koy ragal ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp soo jaxasoo moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef yàlla yi de nit daana ko gis rek di karkar yi lox mun a xoyofalal man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as njigéen a ma jur rek ci Makka njigéen su daa lekk ay seer rek waaw Aminatu mooy sama yaay duma dara duma buur duma dara de boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal boo jaxasoo moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngi waaw jikko ju rafet ja de kooku le mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindeef yi dale ca aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbe waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moom mbooleem ngëneel yi de aadama ci moom la jële noohun ci moom la jële ibrahima ci moom la jële muusa ibnu imrana ci moom la jële Iisa ibnu Maryama noonu ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de wolof ne borom tubéy bu jàngoo sol ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay ténqam ba mu fees ak jàmbaraay sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de ana luy xeetu Muusa ana luy sànni Muusa ibnu Imran xamoon na xeet woo xam ne yàlla daf ko ca defal ay kawteef Muusa ibnu Imran ab sàmm la woon jabaram jiñ ko may ca Madian fukki at la sàmm mu dik canam waaye càmm nga yomboon na lool bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jafal si ko leen bu ñëwee ci teen yor xeet wa bopp ba nekk baag da ca des nekk goj mu duy de su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal mu nekk lamp di takk ba bët set di ko leeralal néegam waaye xeetu Muusa woo gannaaw gal moom la ko yàlla jox bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de xeetam woowu kay doy na kéemtaan waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag jàmbaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ kooku moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muusa wa bant rek la yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet jàmbaraay yii nga xam nag ne moom dekkaluñ ko defuñ ko dara jàmbaraay kese la ñëpp a ngi janoog moom mu naa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ñëpp di dégg loolu day moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de xareb Badar yonent def na loolu xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci xatam bekkoor ba nga xamee xatam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de yonent ba mu gàddaayee dem Medina taw bi wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulillahi rabbil alamin